بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحج مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتدع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يدله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونخر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. صدق الله العظيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ الشيوخ قطب الأقطاب مولانا شيخنا التجاني الشريف رضي الله عنه وأرضاه. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نسانتاد يالله بربي جل وعلا moom mi mayewaat kattan ak talak fekkee
ñu delsiwaat ci jataayu alquraanul karim di waxu sunu borom Mawlana Jalla wa Ala ne mooy wax ji gën a tedd ci mboole seen wax yi waaye mooy wax ji tiim wax yëpp ndax borom wax ja moo tiim ñëpp te moo di Yàlla. ñu nekkoon ak yow ba démb ñu jeexal suuratul anbiya waaye tey ñu war a commencé ak yow ci suuratul hajji saaru xaj wi moom nag la xew ci saar yee rek moo ci xew bi maanaam tekkiwul ne moom xaj rek lay jàngale waaye jël nañ ci lenn ci li muy wax rek ñu tuddee ko saar wi. saar wi nag dafa am ixtilaaf ñi ne Makka ñi ne Medina ñi ne xaaj bi Medina xaaj bi Makka ñi ne déedéet ay aaya kese lu wat juróom benn aaya rek moo wàcc Medina ñi ne déedéet juróom benn aaya yooyu kay la ñu wax ne moo wàcc Makka am ku ne daal déedéet dafa jaxasoo saar bi daal lii Medina la lii Makka la mu ne moom mu ngi nekk juróom-ñaar fukki aaya ak juróom-ñett ñi ne juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ñi ne juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ñi ne juróom-ñaar fukk ak juróom ñi ne juróom-ñaar fukk ak ñeent kon juróomi wuute yooyu moo ci am. bismillahi rahmaani rahim buur ne yaa ayyuhan naas e yéen nit ñi ittaqu ragal leen rabbakum seen borom ragal leen mbëgalu seen borom ba mun ko topp ci nam bëggee ndax kat inna zalzalata saa nak rëng-rëng bés penc shay'un azim mbir la mu doy waar shay'un azim mbir la mu rëy shay'un azim mbir la mu màgg mu ne ragal leen yàlla seen borom ndax bés penc kat mbir la moo xam ne mbir mu rëy la yow ma bés boo xam ne taraw na da nga ko gis yow ma bés boo xam ne taraw na da ngeen ko gis maanaam tazhalu dana gëlëm kullu murdiatin bépp aji namp amma ardaat walis lam doon nampal bi maanaam bés la boo xam ne yaay dina fàtte ne moom amoon na doom wa tadaaw dina imbi kullu zaati hamlin bépp borom ak ëmb xam laha ëmbam ba waaye jigéen dina ëmb tiit ba am doom te moom yëgul ne am na doom ndax tiitaange bi ak am doom ni mu méttee wa tara da nga gis annaasa nit ñi sukaara ñu mel ni ñu mandi wa maa hum déet ñoom bi sukaara ñu de waaye naan sàngara naanuñ sàngara de mandi wuñu de walakin na waaye li fi nekk azaballa mbugalam yàlla shadid moo métti moo tar maanaam tiitaange mbugal mi moo leen mandiloo waaye tekkul ne dañu naan sàngara de wallahi ndeysaan tabarakallahu ñu ne aaya yooyu ñaari aaya yooyu dafa tombe xaso bani mustaliq xaso boobu la tombe ndeysaan mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi yonent bi daal di woo saxaaba yëpp ba saxaaba yi ñëwal ko mu jàng aay ndeysaan tet ba mu commencé yaa ayyuhan naas ba ci walakinna azaballahi shadid jàng ñaari aaya yooyu waaye bi muy jàng ñaari aaya mu ngi jooy jooy yoo xam ne kii maanu yàlla moom rasulullahi waaye mu ngay jooy saxaaba yaa ngay jooy mu ne keroog biñ xëyee kenn taalu añ journée boobu kenn taalu añ ñëpp a ngi jooy ñi seen kër yi di jooy ñi xam ne maanaam bés bi daal mel ni dafa am ku dee kilifa gu rëy moo dee ñaari aaya bi ñu wàccee ci guddi ba yonent bi jàng ko ci aaya yi bi ñu xëyee keroog benn cin toggul ndeysaan allahu akbar waaye ñoom dañ doon def ne bu ñu xëyoon xare bi comme dañoo xare bu ñu xëyee ñu teggi teg yi teg ko ci suuf bàyyi fas yi ñu lekk waaye keroog teg yi sax ci kaw fas yi la yendu nit ñaa ngi jooy rek ndax tiitaange yawmal qiyaam xoolal ñun nag dañ koy dégloo pare ñun gën di ree bu ñu fi jógee dem nañ fàtte nañ ko buur ne wa minan naasi am na ci nit ñi man koo xam ne yu jaadilu day daggi sante fillaahi ci yàlla bi xayri almin ci lu benn xam-xam ndax ñoom dañuy wax ne malaayka yi doomu yàlla la alquran asatirul awwalin ñu ne alquran daal léebu gaa yu njëkki rek la te ñoom tamit dañuy weddi ak ni dekki amut waaye tamit dañuy weddi ne képp koo xam ne dee na kooku dootu jógaat
léegi nag kooku moom mu ngi dagg sant ci yàlla te wayat tabi mu ngay topp ci dagg santeem boobu kulla cheytaan bépp cheytaane boo xam ne maridin aju féttéerlu la kutiba dogalees na alayhi ci cheytaane annahu naka liy mbir man tawallaahu ko topp na cheytaane fa annahu naka moom cheytaane yudilluhu dina ko réeral wa yahdihi mu jubal ko ila azabi sair jëm ci yoonu lakk safara nee na képp koo xam ne dangaa topp cheytaane nee na yow yëgal ne yàlla nee na cheytaane képp ku ko topp xam ne dina la réeral te da lay woo jëmi safara yaa ayyuhan naas yéen nit ñi in kuntum bu ngeen nekkee fii ray biñ ci sikki sàkka minal baasi ci dekki fa innaa naka ñun de xalaqnaakum ñoo leen bind min turaabin ci suuf thumma topp ma bind leen min nutfatin ci toqantu maniyu thumma topp ma bind leen min alaqatin ci lumbu deret summa topp ma bind leen min mudgatin ci suuxu deret muxallaqatin bu ñu melal wa xayri muxallaqa ak boo xam ne melaluñ ko yàlla mu ne nun laa la bindee mu ne maa leen bind min turaabin dëgg la kay ñu ne min turaabin mooy bi maanaam moo ñu bind ci suñu maam Adama te Adama mu ngi ko liggéey ci suuf yow sax min turaabin leen la bind yow yow kenn bind la feneen min turaabin leen la bind min turaabin ba nga fa jógee min nutfatin doog a ñëw turaab bu amul loolu am di gisoo ko Alxuraan li wax loolu de waaye nag da nga ko lijjanti ji nag boo ko lijjanti nga doog ko xam waaye yow min turaab lañ la bind de buñ la bindee min turaab pare min nutfatin summa min alaqatin bi mu jógee ci nutfa dafa nekk alaqa jógee ci alaqa dem ci mudga boo xam ne nag mu xallaqa maanaam dañ ko melal mu nekk nit am ay tànk am lépp am gémmiñ ñu roof ci ruu mu commencé yëngu waaye wa xayru muxallaqa am na boo xam ne yegul day tuuru yàlla mu ne maa ëmb boo xam ne balaa moo nekk nit sax mu tuur ko mu nekk deret kese li nu bayyina ngir ñu leeral lakum ñeel leen ngeen yëg ne yàlla ko am kàttan la ci lu mu bëgg a def wa nuqirru ñun ñooy saxal fir arxaami ca biiru yaay ma nasha lu ñu soob góor la am jigéen ila ajalin musamman ba ci waxtu bu war a génn yàlla mu ne maay téye doom ja foofu ba waxtu bi mu war a génn ma génne ko summa nuxrijukum topp ñu génnee leen tiflan ngeen di xale summa li tablugu summa topp ma dundal leen li tablugu ba ngeen jot ashuddakum seen kattan te mooy li commencé fanweer jëm ba ñeent fukki at foofu doole moom fay la alhamdu doole fa lay yokkoo waaye bu ñeent fukki at jëm ko doole day wàññeeku dootu yokk gis nga ko wa minkum mu ne am na ci yéen nag man yu tawa faa koo xam ne def na ko faat njëkk muy jot ashudda boobu mooy balaa moo nekk mag nit da nga judd ñaari at ñetti at yàlla mu ne ma faat la wa minkum am na ci yéen man yu raddu koo xam ne def na ko delloo ila arzalil umur jëm ci gën saa suufa ji dund mooy mu soppeeku dem ba nekkaat xale jàng na ko ci gannaaw gisoo ko wa minkum ila arzalil umur mooy koo xam ne dama koy bàyyi mu dund ba nekk mag ba far naax ba fàtte mu mel ni xale bu ndaw boo ñëwee ni nga naxee xale noonu nga koy naxee li kay laa yaalama ngir mu ñàkk xam min baadi almin ci gannaaw xamee shay'an dara waaye ñu ne loolu ñi jàng alxuraan mucc nañ ci ñoom mboolem ku jàng alxuraan doon naax déedéet nooy gën a màggee sa xel mi di gën a set gën a neex waaye bu fekkee jàngoo alxuraan am na nooy màggee da ngay dellu ila arzalil umur gisoo ko watara nga gis al arda suuf si hamida muy aji wow fa iza anzalna bu ñu wàccee alayha ci kawam alma ndox ihtazat mu gësamu warabat mu yëkkatiku may mu naat wa ambatat mu sax min kulli zawjin ci xeet bu nekk bahijin ba aji rafet de zalika loolu ñu tudd bi anna laa ci ne naka yàlla huwa moom alxaqu mooy buur ak dëgg de wa annahu yàlla yuhyi mooy dundal almawta waay dey de wa annahu yàlla qadiru ajaam kattan la ala kulli shay'in ci lu mu bëgg a def wa anna saata naka bés penc aatiyat luy dikk la laa ray ba déet sikki fi haadi ca nekk de wa anna laa naka yàlla yabax dina dekkal man fil qubuur képp kuñ sul ci bàmmeel de waaye ak kuñ sulul sax nag boo ne man fil qubuur nga ne ma waaw kon ki gaynde gi lekk nag kon ki bëkk bi lekk nag foofu qubuuram fa mu kenn ku ne fa nga ne ak foo mën a ne foofu sa bàmmeel foofa ngay dekkee ba liggéey am xiyam ci biiru bëkki wa nga ne bërët ne cëpp daw dem yoon xiyam yow xiyam kenn du ko wax sa morom gis nga boo ne tël sa bàmmeel mu xar nga ne tël daw rek mooy tegu foo jëm
allahu akbar wallahi ndeysaan loo teg buur ne minan naasi am na ci nit ñi man yu daajilu koo xam ne fay dakki sante billahi fillahi ci yàlla bi xeere almin ci amu ci benn xam-xam wala hudan du caagan ak njub de wala kitaabin du caagan téere munirin ba aji leeral ko de saaniya it fii aji leem ak wallam la li yudilla ngir na réeral an sabilillah wul si yoon yàlla bi de lahu ñeel na ko fi dunya ci àdduna xizyun ak gàcce wa nudiquhu dinañ ko mosal yawmal qiyaamati kilo bis penc azabal xariq mbugalam lakk de mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy dagg sante ci yow ci xam-xam te ñoom la ñu wax xamuñ ci dara amuñ benn njub bu ñu àndal amuñ benn téere bu leen di wax ñoom la ñuy wax waaye moom thaniya it fii aji leem ak wa al itfu huwa al janib yaminan aw shimalan mooy côté léegi nag loolu dàkki santal la mooy ne nam dëddoo dëgg dem ci ay caaxaan moo lañ tuddee ko thaniya it fii li yudulla an sabilillah lahu fi dunya xizyun wa nudiqu yawma alqiyama azab alxariq zalika loolu lan moo tax ñu koy lakk bi maa qaddama ci la jiital na ko yadaaka sa ñaar loxo yooyu wa anna allaha yàlla laysa nekkut de bi zallaamin di tooñaakoon lil abidi ñeel jaami yàlla mu ne du tooñ kenn ci mbugal la ci fekk yow defoo bàkkaar wa minan naasi am na ci nit ñi man yaabudullah koo xam ne fay jaamu yàlla xalaa xarfin ci sikki sàkk am na koo xam ne gëmul yàlla loolu naa ko bëri ndeysaan wa minan naasi man yaabudullah ala xarfin wa minan naasi man yatbau cheikha ala xarfin wa minan naasi wa minan naasi wa minan naasi nit ñi noonu lañ bindee am na koo xam ne gëmul yàlla moom dañu essayé ci fa in asaabahu xayrun bu fekkee gis na jàmm xiwal ñëw na wér ñëw na itma anna bii mu ko ni ci islam wa in asaabatu fitnatun bu fekkee ne moom dafa dugg ci daa dugg ci islam rek maam fitna yi commencé jolli inqalaba ala wajhi mu dellu ginnaaw mu ne lii gaaf la baaxul ndeysaan xasira dunia wal axira loolu mooy am ba léegi am na koo xam ne islam la ko ci dugal mooy dañoo essayé ci bu tuubee ci islam dugg mu gis ne ba mu tuubee ba léegi am na jàmm xewal a ngi ñëw wërsëg a ngi ñëw wér a ngi ñëw mu ne kon lii moo baax waaye bu fekkee dafa dugg mu commencé gis fitna yi ñëw takkar naase benn ñaar ñetti ñeent mu ne lii baaxul gaaf la mu ñëwee ko am na ci koo xam ne bu toppee sëriñ noonu la bu demee ci sëriñ bi jox ko boppam ne ko yow laa bëgg nga dox sama digganteeg Allahu mu gis ne moom daal ba mu jëlee wirde ba léegi affaire dafa dëgër kan rak xamatul fu mu jëm mu jékki-jékki beneen ñëw jékki-jékki feebar ñëw mu ne wirde bi baaxut lii kay xama ba ko waaye bu fekkee ne moom dafa dem sëriñ bi jox ko wirda mu jël affaire yi commencé neex wërsëg bi umbeeg mu ne kay kii mooy sëriñ gisoo ko te fekk xamul ne ndeysaan xiwal ak wér ak yeneen loolu nekkul ci loxo sëriñ loolu ci loxo Allahu la ne sëriñ bi moom li nekk ci loxoom ba mooy mu gindi la teg la ci yoon ne la nii la de nii la waaye ama ñàkk am nag ak wér ak yeneen moom loolu moom ci loxo yàlla ne nag ndeysaan am na ñoo xam ne am la ñu toppee si da ngay dégg ñu ne sëriñ diw di moo ko toppee dina am xaalis ndax moom daaru secret xaalis kon yow xaalis nga ko toppee kon yow jaamoo yàlla di xaalis ngay jaamu de ok dégg nga ko moo tax am na ci nit ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla ala harfin ci ak sikki sàkka dégg nga fa in asaabahu ndem jot na ko xayrun wér xayrun jàmm xayrun alal itma anna bihi xolam dal wa in asaabatu boo ko jotee fitnatun nattu fitnatun feebar fitnatun wàññeeku alal in qalaba mu wëlbatiku ala wa ci jëm ci yéefér bu ne xasira perte na adduna adduna wal axira ak al axira zalika loolu ñëw ci mbaax nga bàyyi ko dellu ci mbon huwal xusraanul mubin mooy perte gi nga xam ne moo gën a leer yadu day jaamu min duni laa ku dul yàlla maa loo nga xam ne laa durruhu mënu koo lor wa maa ak la nga xam ne laa yanfaxuhu mënu koo jëriñ de zalika loolu nag huwa ak dalalul baid mooy réer gi nga xam ne moo sori dëgg de yadu ñoom dañuy jaamu aw day jaamu moom laman koo xam ne darruhu ak loram aqrabu moo gën a jege min nafi yi ci njëriñam de la bi sa bon na almawla kala wala dimbale de
te mooy xërëm boobu wala bi sa bon na de al ashir ki nga àndaaleel de inna laa naka yàlla yudxilu dina tàbbal alladina gaay nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu te ñuy jëf as-saalihaat jëf ju baax de jannaatin ay aljana yoo xam ne tajri day daw min taatihaa ci suufam al anhaaru yolnde ya inna laa yàlla yafal dina def maa yurid la ko soob man kaana ku nekk na yadunu di njortu an ci ne lan yansurahu du dimbale sayyidina Muhammad allahu yàlla fi dunya ci àdduna wal axira ak alaxira fal yamdud na tàllal bi sababin ci buum sabab alxablu dégg nga boo demee ci arul ba gis nga mu ngi ko tuddee sababu xafiif ak sababu saqil ndax tafil yooyu sabab bi moo koy téye sabab bi bu mu fekkee ne ñëwul ci kii bi ci masalan mustafilun wala nangam ba soobaa léegi du sotti waaye da ngay boole sabab ba ak watat ba ñu takkante léegi nag watat bi mooy xeer bi wa al watat mooy xeer sabab mooy buum bi koy téye amaa ñoom alu di ni ñoom fa lañ ko sàccee dégg nga mu ne fal yamdud bi sababin léegi mu ne talalal benn buum ila sama mu ñëm ci asamaan soo mal yàq taa topp nga sànneeku loolu la bëgg masalan dafa wax ne mu ne yow mi nga xam ne da ngay bañ yàlla dimbale si Muhammad mu ne xarul nga ne ko nu may xaroo mu ne fal yamdud bi sababin ila sama léegi jëlal benn buum nga tag ko ci kaw maanaam sa puccu néeg ba nga tag ko fa boo ko takkee pare nga bàyyi yow buum bi xërandi ko fii nga la nga boxol mu ne sa mer googu ak sa xaru googu ak sa dee googu du tere yàlla dimbali Muhammad fal yamdud bi sababin ila sama fal summa yaqta mooy topp doo ko fi dagg maanaam mu xërandi bu mooy buum bi mu bàyyi ko mu fasu ci doq bi mu lang si moom fal yanzur moom na xool hal yuzhibanna mu ndax dina demee kaydu ak pexem maa yaxiidu maam la dina mere ci moom déedéet bu ko defee meram googu naqaram googu ak pexe boobu mu def maanaam moom du dindi dara ci li nga xam ne yàlla bëgg na ko dogal ci Seydina Muhammad wa kazalika naka noonu anzalnaahu la ñu wàcce alquran ayatin mu nekk di aaya bayinaatin yu leer nañ wa anna laa yàlla yahdi mooy gindi man yurid ku bëgg a gindi inna alladina naka gaay nga xam ne amanu gëm nañ walladina gaay nga xam ne haadu ay yahud lañ wa saabiina ak waaye gurmito yi mooy ñi nga xam ne dañoo jël lenn waaye motaluñ ko wal nasaara ak nasaraan yi wal majuusa ak majuus ya ñoo ñii jaamu safara wala jaamu jant wala jaamu weer wala jaamu nit dégg nga loo tegati walladina gaay nga xam ne ashraku lu ñoo bokkaaleeg yàlla te mooy dañoo saxal fi yeneen yàlla budul yàlla inna laa naka yàlla yafsilu dina teqantal baynahum seen diggante yawmal qiyaamati keroog bis penc de inna laa naka yàlla shahidun ku xam la ala kulli shay'in ci lépp lu ngeen def alam tara xanaa xamoo ne anna laa yàlla foofu la yasjudu day sujoot lawu ñeel ko man fi samaawaati lu ci asamaan wa man fil ardi aw lu ci suuf wa samsu jant bi da ko sujoodal wal qamaru weer wi da ko sujoodal wa nujumu bidi wi fañ ko sujoodal wal jibaal doj yi dañ ko sujoodal wa sajaru garab yi dañ ko sujoodal wal dawaabu mboole seen daaba yi dañ ko sujoodal wa kasiiru ak ñu bëri sax minan naas ci nit ñi kon jeex na yàlla baafu dara tabarakallahu yàlla alquran nee na mu ne lépp loo teg sa bët bii dafay sujoodal yàlla subhanahu jalla wa ala waaye mu ne nit ñi nag nekkul ñëpp waaye am na ñu bëri tamit ci nit ñi dañuy sujoodal yàlla subhanahu wa taala gisoo ko yasjudu lahu man fi samawati lépp lu nekk ci kaw asamaan de sujoodal yàlla lépp lu nekk ci suuf de sujoodal yàlla jant bii de sujoodal yàlla weer wii de sujoodal yàlla ñu ne jant bi saa ko gisatul rek maanaam dafa am fu muy dem foo xam ne dafa sujood maanaam ba heure ñëwaatam jot mu ñëwaat weer yu noonu bidiw yu noonu ñoom ñëpp noonu la ñuy def mooy ñoom foo leen fekke ñu ngi sujood ci buñ fàddoo waaye même buñ fi nekkee ñu ngi sujood waaw léegi nag yow yaa dul xam naka la ñuy sujoodee waaye ñu ngi sujood de bant bi nga taxawal xeer bi nga taxawal néeg bi nga taxawal lépp a ngi sujood man fi samawati wa man fil ardi wa shams wal qamar wal nujum wal jibal wa shajar wa dawaab xarak mbaam ak fas ak
melentaan ak lépp ñu ngi suyóotal yàlla allahu subhanahu wa taala te suyóot bi ci force la force wa kathiru min annaas ñu bëri ci nit ñi te mooy ñi gëm yàlla ñoom tamit ñu ngi suyóotal yàlla wa kathiru ñu bëri ci nit ñi xaqa yey na ali ci ñoom al azab mbugal te mooy ñu weddi yàlla képp koo xam ne da ngaa bañ a suyóotal yàlla yàlla duma la waman yuhini ku doyadal na allahu yàlla fama lahu moom amut min mukrimin koo mën a teral koo xam ne yàlla doyadal na ko moom amul koo xam ne mën na ko teral yàlla kum xes doyadal kémm laa teral inna laa yàlla yafalu mooy def ma yasha la ko soob min al ihana wal ikram yàlla mooy def lu ko soob mu doyadal la ba mu teral la haazani xasmaani ixtasamuu fi rabbihim falladina kafaru quttiat lahum thiyaabu min naar yusabu min fawqi ruusihim alxamim haazani ñaar ñi ñu ne mooy julit ñi ak yéefér yi ñu ne déedéet li tax mu wàcc Baay Hamza ak Ali ak Ubayda ibnu Xars léegi ñoom dañoo doon xuloo ak ñu wax Utbata ak Shaybata xam ne ñaari doomu Rabia yooyu ak Walid ibnu Utbata ñoom ñaari kuréel yooyu ñoom ñu doon xuloo kenn ku nekk di défendre sa diine waaw ñi ne ko islam moo gën ñi ne déedéet ñu liñ nekk moo gën ñi ne ñaari kuréel yi mooy waa chrétiens yi ak waa islam ñoo doon xuloo ahlu kitaab ne ñun de ahlul kitaab nahnu awla billahi ñun ñoo gën a yey ci yàlla ndax ñun ñoo la njëkk a am téere ñun suñu yonenti moo njëkk suñu yonenti julit ñi ne leen déedéet ñun ñoo gën a yey yàlla ci yéen ndax ñun gëm nañ suñu yonenti di Seydina Muhammad waaye gëm nañ seen yonenti yéen di Isa ñun gëm nañ téere bi nga xam ne yàlla wàccee na ko ci ñun bu am tamit téere bi wàccee ci yéen tamit gëm nañ ko te yéen xam ngeen ne yàlla moo wàccee ci ñun téere ndax jàngoon ngeen ko xam ngeen suñu yonent bi te yéen deen koo weddi ci iñaan kon yéen ñun ñoo leen gën a yey alxuraan wàcc ne haazani ñaar ñi xasmaani ñaari xulookat lañ ixtasamu ñoo xam ne dañoo xuloo fii rabbihim ci seen mbiri diine falladina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi quttiat dagees na mooy defarlees na lawum ñeen siyaabun yëre boo xam ne min naar mu ne mboolem koo xam ne da ngaa weddi yàlla def lay xottil benn yëre bu rafet nga sol ko waaye yëre bi nag xamal ne min naar ñu ngi koy liggéey safara Allahu akbar kabira waaw mu ne suuf si su boobaa yu sabbu danañ sotti min fawqi ruusihim seen ko bopp yi alxamimu ndox mu tàng moom buñ ko sottee yusharu day seeyal bii ci ndox moom maa fii butunihim la nekk ci biir butit yéeg lépp ay seey dañoo wax ci hadis yoon di nee na ñi nga xam ne fa ñoo weddi yàlla bu ëllëgee yawmal qiyaam dañuy sotti seen ko bopp yi ndox mu tàng mu ne ndox mu tàng moom fii nii ndong bi lay xar ndong bi lay xar dugg ci biir bu ko xaree day ñëw ba ci mbàq gi lépp lu fa nekkoon ci xol ak res ak yëpp mu seeyal ko léegi daal di génnee si ci xol tàng bi fii bënnaat fii génn ndox mu tàng ne déggaay ci ndong bi lay jaar dugg seeyal li ci biir jël ko yëpp jaarale ko ci tànk yi far force génne ko ci xol tàng bi sànni ko laa ilaha illallah yal na ci yàlla musal waaw mu ne loolu mooy baatu sixru yushar baatu yushar biñ ko waxee mu ne loolu la maanaam seeyal googu mu ko seeyal maa fi butunihim wal juluudu mu ne tamit day wàjj mooy day ñoral der ya ndox moomu noonu buñ la ko sottee mboole seen der bu nekkoon ci yow day ñor te wala hum ñeel maqaami'un ay mbolde yoo xam ne min hadidin ñu ngi ko liggéey weñ te tamit am na mbolde yoo xam ne malaaka yaa ngi ko yore ay weñ la ñu la koy fëgg rek wala hum maqaami'un min hadid kullama araadu saa wu ñu bëggee an yaxruju ñu génn minha ci safara soosu min ghammin ngir njàqare bu leen dab u'idu fiha ñu delloo leen ci ñoom saa wu ñu bëggee génne safara ba yaakaar ne te moom dinañ génn rek ñu gën a roofar safara u'idu fiha lu leen fa delloo
mbolde ma mooy boo raamee raam ba yaakaar yaa ngi génn malaaka bu la fekkee foofu benn mbolde da lay dóor mbolde bu la ko ne tuy da lay yëkkati ba suuf nga waat bip ci biir safara bàyyi la foofu la ilaha illallah ah jaamu na yàlla de mbolde malaaka gis nga bu la dóoree brique nga bëgg a dee brique waaye mbolde malaaka moo gën a garaaw brique de te dafa am doole gis nga bu la ko dóoree comme oto bu la tampon la ilaha illallah loo teg sax wa zuuqu ñu leen wa zuuqu mos leen azabal xariq bugalam lakk yéen ko doon weddi mos leen ko kon yow ñoom li ñu dem ni yëpp mos kese la mos mais lakk bi ñëwagul la ilaha illallah inna laa yàlla yudxilu mooy tàbbal alladina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu te ñu jëf asaalihaat jëf ju baax jannatin aljana yoo xam ne tajri day daw min taatiha ca suuf ga al anhaaru yolde yu xallaw na maanaam dinañ sol fiiha ci aljanna min asawira ci ay yére yoo xam ne min zahabin ñu ngi ko liggéey wurus wala uluin ak lulu la ñuy sol ay complet yu rafet la ñuy sol ci biir aljanna waaw wa libaasuhum seen complet ya fiiha ci aljanna xariirun yére soy lay doon soy ñu ne soy ku ko sol àdduna doog sol àlaxira waaye soy bi ñu sol fa la bokk ak bii de bii foo bi la foo bi original bi fee la ne xam nga bii boo solee dafay tilim soy bee du tilim day laaj fóot bii soy bee du laaj fóot bii boo ko solee ñaar fan ñetti fan mu commencé am xet bee du am xet boo sol at mu ne ëllëg yoon xiyam boobu ngay sol yow minute bu nekk rek parfum bi day gën a gilli gën a neex gën a sell wa libaasuhum fiihaa hariir xam nga lu tax ñu ne wa hudu ila tayyibi min al qawli ñoom de ñaa waxoon ci àdduna wa hudu jubleen ci ila tayyibi ci baat bu tey bi min al qawli ci wax mooy lan laa ilaha illa allah gis nga wax bi ñu wax laa ilaha illa allah moo leen dugal aljana ñu sol yére yu rafet yooyu waaye ma yëgal ne laa ilaha illa allah muñ du ko wax de taw fi rek ne laa ilaha illa allah dugal janna ak yomb loolu daa yomb de laa ilaha illa allah bu xol wax cër yëpp nangu ko laa ilaha boobu mu dugal borom safara jibril ne na wàccewu ma ci kaw yonent bi baat boo xam ne gënnaal tee de laa ilaha illa allah te pourtant kaan bi yëpp jibril ko wàcce ci moom waaye mu ne mosuma wàccee baat boo xam ne gën na mel na ni laa ilaha illallah ci ko yonent bi yonent nee na man baat boo xam ne mos naa ko wax ak yonent yi nekk suma gannaaw yëpp baat yi mos a wax bu ci gën mooy laa ilaha illallah waaw wa hudu ila tayibi min al qawli ñoom wax jooju nga xam ne dañ leen cee gindi woon fii ci àdduna wax jooju ñu leen gindi woon moo tax ñuy tey ñu dugg aljanna ñoom wa hudu gindeef na leen ila tayibi min al qawli wa huwa laa ilaha illa allah wa hudu ñu gindeef leen ila siratil hamidi jëm ci yoon boo xam ne yoon wu ñu sant la te mooy li yàlla digle nga ne ci inna alladina kafaru gaa yi nga xam ne dañoo weddi yàlla wa yasudduuna ñu tere nit ñi an sabilillahi ci topp yoonu yàlla bi wal masjidil haram ñu tere nit ñi masjidul haram alladi masjidul haram ba nga xam ne jaalnaahu def nañ ko linnaas ñeel nit ñi sawaan ñëpp yem si al aakifu ka fa dëkk fii wal baadi ak gan gi ñëpp a ci yem waaye loolu nag daal laaf jàkk yëpp mboole seen jàkk ju ne ka ko tabax ak ñeen a ci yem amoo droit tere ci nit dara tus waaye nag ñun Sénégal fii nag am nañ ay jàkk moom jàkk yi am nañ borom de fii waaye bu fekkee jàkkay dëgg jàkkay islam amul borom de masjidul haram moo jàkk ji nekk màgg yàlla nee na maanaam ka fa dëkk wa baadi mooy kirot si ñëpp a fi yem maanaam kenn mënut a tere nit dara daga nut kenn tooñ fa kenn déedéet maanaam yow da ngay julli damay julli bu ma fi fanaan maa xam bu ma fi yendu maa xam waaye nag doo fi julli déedéet amu fi waaye jàkka ju ne loolu mooy jàkka islam bu fekkee jàkka lii nag tabaarakallaahu Sénégal am na jàkkay murit am na jàkkay tijaan am na jàkkay ibaadu
waaw ci biir Tijaan sax am na jàkkaay Tiwaawan am na jàkkaay Kaolack am na jàkkaay Daaru Salaam am na jàkkaay gisoo ko jàkkaay de bëri na alxuraan li waxoon loolu dafa ne wa anna al masajida lillahi waaw lillahi jàkk ji wér te sell yàlla lay moom kuy jaamu yàlla bu fa ñëwee sañoo ko faa tere déedéet waaye nag ñun ay Tijaan lañ fii ku dul murid boo ñëwee moom li nga fi bëgg lañ fi def boobu ñu la gën a jàkk ci man murid laa Tijaan bi bu ñëwee fii ni daf fi wasi wala nangam mën ko gënal jàkk ci ibaadu bi taxaw fee ne woon suma jàkk kenn du fi téye kurus ku dégg kurus ma dàq la ak gënal jàkk ji kon ñoom jàkk yi léegi moo tax yaa rocco ko bàyyi ñu fi rek kon jàkk yi léegi nit ñaa fa ne waaye yàlla neewatu fa jàkk joo xam ne yàllaa ko xam ne borom da koy tabax te du tere kenn ci jaamu yàlla waaye nag boo fa bëggee ñëw yàq nañ tere la gis nga ko waman yurid ku na mën a fii ci jàkk ja bil haadin ci njeng bi zulmin ci tooñ nuziqhu danañ ko mosal de min azabil alim ci mbugal lu métti métti maam koo xam ne nag dangaa ñëw ci jàkka ji léegi nag bëgg a def jëfi tooñ wala nga tooñ fa nit wala nga def fa la forte def yàlla nee na man dinaa la mosal mbugal moo xam ne mbugal métti la wa fàttalikul is ba wa naa ba ñu wàccee Ibrahima li Ibrahima ñël Ibrahim makaanal bayti ca place néeg ba tey Kaaba gi fa mu nekk tey mu ne wàcc fàttalikul ba mu fa wàccee Ibrahim moom rek ànd ak jabaram ja Hajara ak doom ja Ismaïl te boobu ñu ngi lekk liir ma ne ko allah tushrik bul bokkaale bi ci man shay an dara waaye wa tahir na nga laabal bayti suma néeg bi le li taifina Kaaba googu dafa yàgg ñu ne maam Adama moo ko njëkk fondation léegi nag maam Adama fondation na ko doom jooju ñuy wax siis fondation na ko ñu bëree bëri jaar nañ fa fondation na ko tabax ko léegi ñu ne benn ngelaw ñëw ëf maanaam ba fondation bu njëkk ba fa nekkoon feeñ léegi Ibrahima ñëw yëkkati ko maam ci ay wax yu bëree bëri waaye li ci am solo mooy yàlla wàccee na ko ci barab ba foofu noonu ci Makka boobu dara neewu fa waaye mu ne ko nag allaa tusrika bi shay'an dama bëgg nag fii bu ma fi kenn bokkaa dara te wa tahhir baytiya li taifina suma néeg bii chaque jour nay laab li taifina ñi koy wër wal qaa'imina ak ñee nekk ci biiram moo ña fa sax wa rukkaay sujoodi ak ñey julli ca biiram te nag maa lay jox ndigal wa azin wooteel bin naasi ci nit ñi bil hajji nañ ñëw haj si boo wootee yatuuka dañ la dikkal rijaalan di waay dox wa ala kulli daamirin ak ci kaw bépp gëlëm gu woos ndax dox yatina dinañ dikkee min kulli fajjin ci gox bu nekk amiqin bu sori wa azin fi naasi bil hajji Ibrahima taxaw ci kaw xeer ba julu penku yaa ayyuhan naas inna rabbakum bana baytan wa awjaba alaykum alhajj ilay fa ajibu rabbakum daal di gëstuwaat ci côté ndeyjoor waxaat loolu gëstu càmmooñ wax loolu sharqan garban moo tax Makka gisoo ko fu ne la waa ji jógee di wuji Ibrahima ñu ne képp koo xam ne yàlla na mun a ci waaj da nga dégg xoote googu xoote Ibrahima googu da nga ko dégg te da nga ko wuy ji waaw moo tax gaa ngi jógee fu ne Makka rek nga gis la fay dajee maanaam nga gis fa xeet boo xam ne keroog ngay doog a xam ne xeet bi am na keroog nga doog gis façon nit ki fu ne la yaminan wa shimalan sharqan wa garban ñëppay ñëw ngi Ibrahima wa azin fi nnaasi bil hajj waaw moo la waaye loolu dalay jàngal Ibrahima ba tey jii ren jii ku dem Makka Ibrahima nga wujji dalay jàngal ne samp dëgg bu sampoo du yow kenn waaw da nga fi bàyyi doom bàyyi fa ay sët ba léegi sa woote ga nit ñi daw jël wuy si ndax démb waaw démb nga samp de waaw li yashhadu ngir ñu seede manafia lahum mooy seen njëriñu àdduna ñoo commerce ñoo def ak seen njëriñu àlaxira ñoo def aj ñu fay la yool ba loolu te waskuru ak ñuy tudd ismallah turu yàlla fii ayyaami maalumatin ci fan yu ñu xam ñu ne mooy fukki fanu tabaski ya
ñii ne mooy bésu Arafa déedéet mooy bés bi ngay rendi ak ñaari fan yi si topp ala ma razaqahum waaye waskuru ismallahi mooy booy rendi na nga tur yàlla ci lam leen wërsëgal mi bayatu anaami ci bàyyi may juri kër gëlëm nag béy ak demee noonu mu ne booy rey na nga wax bismillah moo xam ci iid la moo xam du iid fakulu na ngeen lekk minha ci loolee ngeen rendi wa at'imu na ngeen ca lexal alba'is alfaqir aji tar ji ñàkk ku ñàkk gu métti mu ne kooku tamit na ngeen ko sa jox waaye gannaaw loolu summal yaqdu topp nag na ngeen dindi tafasahum seen sugg ya mooy tilim yi nekk ci seen yaram nañ ko dindi nag léegi sangu mën na te wal yuufu na ngeen matal nuzurahum seen nizir ya wal yattawafu nañu wër mooy tawaful ifada bil baytil atiq ca néegu cosaanu ba aj ga jeex zalika lii mbir wa man yuazim ku màggal na xurumatillahi xorma yàlla fa huwa moom xayrun moo gën lawu ñeel ko inda rabbi fa boromam gisoo ko nga maanaam waata li ko dalee waskurullahi ba fakulu minha kay waatamul ba'is al faqir summa yaqdu tafathahum wal yufu nudarahum léegi borom xam-xam dañ cee wuti xam nga mu ne fakulu minha kon man nga cee lekk ci hadiyu boobu Malik mu ne bépp hadiyu boo xam ne hadiyu bi waajib la xam nga bu dee musaab moom ñëpp dafa nañu man nga cee lekk waaye hadiyu waajib bi ci lañ wuute maanaam bépp hadiyu boo xam ne hadiyu waajib la Malik nee na mën nga cee lekk ba mu des jazaa'u sayd loo xam ne da ngaa rëbboon di ko fay wa fidiyatul aza léegi ak nisir boo xam ne da nga ko nisiral miskin yi te maam xaas yàlla ko miskin yi mooy nga tudd leen miskin yi diw ak diw ñoo ko moom mu ne yooyu kon yow mënoo see lekk léegi nag bu fekkee Shaafi dafa ne moom mënoo see lekk dara moo xam jazaa'u sayd la moo xam ne moom hadiyu daal moom mënoo see lekk dara gisoo ko mu ngoog léegi nag summa yaqdu tafasahum wal yufu nuzurahum wa yatawafu bil baytil atiq zalika man yu'azzim hurumatillah fa huwa xayrun inda rabbi wa uhillat daga na les na lakum ñeele al an'aamu jur kër ya illa ma yutla ndare boo xam ne illa ma ndare loo xam ne yutla def na ko jàngal aleykum ci yéen ak xaraam xurrimat aleykum maytatu wa dama bëm jeex lañ fa wax dafa xaraam mu ne mboolem loo xam ne alquran wax na dafa xaraam loolu dafa xaraam waaye lu dul loolu nag alquran wax na dagan na kon fajtani bu watandiku leen arij sa sobe nal awsaani ci xërëm yi wattani bu na ngeen wattandiku xawla zuur waxu neen te mooy waxu bokkaale yàlla subhanahu wa taala wattandiku lañ seen wax ba ngeen di wax ngeen fexe di wéetal yàlla di nangul ne yàlla kenn rek la hunafaa ngeen di waay jeng lillahi ñeel yàlla mooy rek ngeen waay abatul yàqu mooy jeng leen wëlis ak yàqu dem ci yàlla xayru mushrikiina te du ngeen nekk ñuy bokkaale bii ci yàlla wa ma yushriku bokkaale billaahi ci yàlla fa ka annama xarra dafa mel ni dafa rot mina sama bàyyi ko asamaan fa taxtafuhu daal di koy fëkk a tayru xob ba aw tax wii wala ëpp bii ci moom a riixu ngelaw la fii makaanin sahiqin ci barab bu sori mu ne xam nga sa xol bi bu ci bokkaale rotee bu ci bokkaale ne taf xam nga nu mel daa mel ni cuucu ganaar boo xam ne xob bi daf koo fëkk rek naa moom nga ne acca rek xob bi jël foo ko gisatee di dara ko gisati mu ne boo sàgganee ba shirku billaahi nekk sa xol bi noonu lay mel ci yow mooy day jékki-jékki yóbbu la ci xaal boo xam ne dootoo dellu si mukk ci yàlla kese mu yow ci yàlla ci yàlla ak rek ngay dee yàlla ak ci ngay dee waaye sa xol bi dootu nangu mukk yàlla kese laa ilaaha illallah mukk mu ne loolu bàyyi ko xel fa ka annama xarra mina samaa'i fa taxtafu tayru aw tahwi bihi riihu fi makaanin sahiq nga xam ne laa yurjaa xalaasuhu zalika liy mbir wa man yu'azzim ku màggal na sha'airallah mandarga yàlla yi ku ko màggal fa innaha màggal googu nga ko màggal min taqwal qulub mu ngi bokk ci ragal ci xol bu ragal yàlla sha'airallah mooy lépp lu yàlla digle pour ñu jaamoo ko boo koy def nga def ko lu rëy maanaam bu fekkee lu ñu ree la tabaski nga wut ngan di xar ngénte nga wut ngan di xar hadiyu nga wut ngan di xar wala ngan di gëléem wala ngan di nag lu ne sha'airallah mboolem lu yàlla dig rek defal lu rëy ci boo ko mënee laa de
waaye boo mënul tax nga dem dugg ci nga ne xar moo xam ne 300.000 lay jar ngénte gi jeex wala tabaski bi jeex nga am bor yàlla sant loolu laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa aataahaa waaye boo ko mënee na rëy de gis nga ko wa man yu'azzim sha'aa'irallah sha'aa'irallah yemul ci aj rek de déedéet yemul ci xaj maanaam boole seen loo xam ne yàlla digle ñu jaamoo ko rek na rëy mu ne boo ko màggalee màggal googu daf day wane ne yow ku ragal yàlla nga lakum am ngeen fiihaa ci xaj yooyu ma wax la ngeen rey manaafi'u a njëriñ da ngeen koy war yëpp ci seen bagage ila ajal musamman ba ci waxtu ba nga ko waree rey waaye bu fekkee da ngaa dem ci Malik mu ne la waaye nag doo ko yëpp bagage yoo xam ne nag day wàññi comme suuraay bi am na bagage yoo xam ne nag léegi mën nga koo yëpp ca kawam waaye bu fekkee loo xam ne daf koy lottal souvent léegi dootu nangu mooy manaafi' bi lakum fiihaa manaafi' loolu kay manaafi' la nga war ci te tamit mën ngaa ratt naan waaye tamit doo ko ratt boo xam ne tamit maam da koy loofal lakum fiihaa manaafi' gis nga ko ilaa ajalin musamman dem ba ci dig buñ tudd te mooy waxtu bi ko war a rey fu ma may luwaa topp barab bi nag mooy fi nga ko war a reyee ilaa baytul atiq dem na ci néeg bu cosaanu ba moo néeg ban Makka néeg yëpp moo ci njëkk néeg yëpp moo ci njëkk adduna yëpp Makka ci njëkk a taxaw awalu baytin wudi'a linnaas lalladi bi bakkata gisoo ko wa li kulli ummatin mu ne defal naa mbooloo mu ne ñeel na mbooloo mu ne ñoo xam ne gëm nañ yàlla jaal naa def nañ man sakan barabu rendee waay li kulli ummatin ñeel mbooloo mu ne gis nga ko yaa ngi gis ci aj ba nam la ko tasaareelee léegi nag mu ne kenn ku ne defal naa la yow foo xam ne yow fa nga war a reyee ñii buñ defee lii minan ñii buñ defee lii fële ñii buñ defee lii nangam ñii buñ defee lii nangam léegi ba mu jeex mu ne yàlla mu ne ma defal naa la ko man sakan man sak mooy place boo xam ne dama fay jaamu yàlla ngir la lool li yazkuru ismallah ngir ngeen turu yàlla bi ala ma razaqahum ci lam leen wërsëgal min babil an'am ci juru kër ya ba ngeen koy rendi ngeen wax ci turu yàlla fa ilahukum seen borom ilahun wahid benn rek la kon nag aslimu jébbalu leen ñeel yàlla yàlla ci yàlla la ñuy jébbalu waaye duñ jébbalu ci nit baatu istilaam nit attanu ko nit da ko attanut waaye jébbalu moom ci yàlla rek lañ koy def aslimu wa bashiri bégalal almuxbitina ñu topp yàlla alladina ña nga xam ne iza zukirallah buñ tuddee yàlla wajilat daal di tiit xuluubum seen xol ya waaw akbar kabira julit dëgg noonu lay mel innamal mu'minuuna iza dukira allahu wajilat qulubuhum mu ne julit buñ tuddee yàlla rek xol ba day tiit day ragal boo ne allah rek xol ba ne rës allahu akbar kookoy julit waaw julit boo xam ne boo ne allah mu yokku aw wow kooku du julit de wa saabirina ak ñi nga xam ne fa ñuy muñ ala ma asaabahum ca la jot na leen cay xeetu natu wal muqiimi salaat ak ñiy sax ci julli ñu ne wal muqiimina salaat wal muqiimi salaat mooy ñiy taxawal julli ci seen waxtu ya wa mimma te wa yunfiquuna ñu dundale mimma razaqnaahum ca la jox nañ leen ko wal budna ñu ne mooy gëléem budna luxa bi gëléem lañ koy firi jaalnaaha lakum ñun de def nañ ko ñeel leen min sha'airillah mu bokk ci yi ñu jaamoo yàlla waaye nag léegi dañ cee wute nag Shaafi dafa ne budna mooy gëléem rek Abu Hanifa ne ko déedéet budna bu ñu ko waxee mooy al iblu wal baqar waaye nag mën nañ caa teg nag sax alxanam nag sax nag waaw xanam sax ci la bokk nag léegi baatu budna jamu badana wa hiya al ibl mu ne ja'alnaaha lakum min sha'airillah waaye xam nga alquran dafa riis alquran de benn baat lay wax baat bi ëmb lépp budna mooy lépp loo xam ne rek maam yàlla digle na ñu jaamu ko ci rek ci la bokk xar ak béy ak nag ak gëléem ak lépp ci la bokk wal budna ja'alnaaha lakum min sha'airillah lakum am ngeen fiiha
ci gëlëm googu ngeen rey wala ci nag boobu ngeen rey xayrun njëriñu àdduna lekk ngeen si ba suur waaye am ngeen ci yool tamit faskuru tudd leen ismala tur yàlla alayha ba ngeen koy rendi fekk sawaafa mbir moom mu aji taxaw aji tànk ya mooy ngeen loj ko fa isa wajabat bu daanoo junubuha ci wàll nag fakulu na ngeen lekk min ha ci moom ndeysaan faskuru ismallahi alayha sawaafa xam nga gëlëm buñ ko rey doo ko taxawal xam nga doo ko tëral da nga koy taxawal léegi nag da ngay jël kii bi baat bi nga aj ko ci kaw nga takk ko yaa ngi gis léegi ñu ne benn tànk bi da nga koy jël nga leem ko mu kii nga takk ko mbaa nga xëcc ko ne le maanaam dafa am sidit bu nekk fii ngir mun a tàlli léegi nag boo ko xëcc la le sidit bi day tàlli nga xam ne yow da ngay ñëw rek nga yóot nga jam léegi nag jam boobu loolu mooy naxtu loolu mooy loj léegi loolu mooy sawaaf maam ni muy taxawee biñ koy rendi noonu loolu sawaaf mu ne faskuru smallahi alayha sawaaf maanaam bi ko taxawalee noonu ngeen war ko rey na ngeen wax ne bismillah doo ko loj léegi nag bu ngeen ko lojoo bu ngeen ko lojoo fa isa wajabat ndem war na junu waa mooy lan mooy ndem war naa daanu bu deekee daa war daanu mooy ndem léegi dafa war a daanu fakulu mooy bu daanoo nag fakulu na ngeen lekk min ha bu leen neexee du force de amaru ibaax rek la du force wa at'imu waaye na ngeen ca leexal alqaania aji doylu koo xam ne moom di lam am doyu ko de waaye moom doyloo na ko mën mu ne na ngeen ko sa jox waaye wal mu'tarra ak kuy laaj ci mooy koo xam ne dafa ñëw yelwaan ci wala mu ñëw xaaraan ci mu ne jox ko si wallahi ndeysaan xam nga alquran nga wax ne yaxsabuhumul jaahilu agniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bi simahum la yasaluna an-naasa ilhaafan wa ahlu suufa la doon wax mu ne ñoom boo leen gisee dañoo doylu ba boo leen gisee nga yaakaar ne ñi jeexaluñ dara am nañ lépp yaxsabuhumul jaahilu agniya min at-ta'affuf ngir fegu giñ fegu waaye te ñoom duñ sonal kenn ñu naan même lii mais ama dépassé ama naa déedéet mu ne kooku nag dee ko jox boo ko joxul ngorom gi rey ko nu la amee ci jaamu yàlla ba léegi am na koo xam ne nag bu génnee sol yërëm yu set fodoom set sol lu rafetam maam commencé tokos di dox di dem bu ñu nekkee amul dépasse nga ne déedéet waaye du ñëw laaj la ñu def dara mu ngi sàmm ngorom bur ne del toog tuuti nga dawal sa oto dem wàccee fa ñaari saako ceeb saako suukar bi doon diwlin ne ko sëñ bi lii de moom tabaarakallaa ñu la ko ziyaare rek xam naa nga yokku ñu ñaan bu ko wax ne sax sarax la de waaw mais won ko ne damaa gis ci yow mbaax bëgg ñaanal ma rek ñaanal ma yàlla am na solo de gaay waatimul qaania déedéet ñi fa ko moom de du sëriñ si de maam sëriñ bi baatu ormal la rek mooy boo ko fekk fa nga ne ko sëriñ bi nangam waaye fekk mën na nekk Samba mën na nekk Demba mën na nekk ku ne mooy koo xam ne dafa doylu te amul rek koo koy sëriñ bi su boobaa wa atimul qaania kazalika naka noonu saxarnaaha lañ ko tàggatee lakum ñeel leen laalakum tashkurun ndax ngeen sant yàlla la yanaala yàlla xamut la yanaal amut allah yàlla la yanaal du xam allah yàlla luhumuha yàlla mu ne man duma xam luhumuha ci yàpp bi ngeen rey ci ngénte ga luhumuha yàpp bi ngeen rey ca tabaski ba luhumuha yàpp bi ngeen rey ca hadiyu ba luhumuha yàpp bi ngeen rey ca sarax ma yàlla mu ne man amas dara wala dimaa'uha daraja sax awma ci walakin waaye yanaaluhu dina ko jot at taqwa ragal gi minkum bu bàyyi ko ci yéen ragal jëmmu ragal yàlla gi tax nga def lii loolu la ci yàlla xam déggu leen ma de gisoo ko ndax da ngaa mos a rey xar nga ne saam bi naa ko jox yàlla wala daraja naa ko dégg jox ko yàlla déedéet waaye yàlla xam nga la la ci am yow xar bi ni mu rëyee mën nga ko jaay xaalis def sa poos nga ne déedéet yàlla mu ne naa def tabaski kon xar bu rëy bii lay rëy jëmmu ragal yàlla googu nga def loolu xam nga ragal yàlla te tamit topp ndigalu yàlla la léegi ba tax nga rëy xar moom bañ koo jaay xaalis mu ne loolee nga def noonu loolu kese laa ci am de moo tax gis nga lépp loo def na allahu tax lan yanaala allah luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum gisoo ko kazalika naka noonu saxaraha la ko tàggatee lakum ñaan leen di tukabbirullah ngir ngeen màggal yàlla ala ma hadakum ci lam leen jubal
ngir ngeen def loolu sant yàlla réyal ko ndax lan yàlla yaa ñu jox lii waaye yàlla yaa ñu gindi ci islam waaye wa bashiri bégalal ma nag al muhsinina ñi nga xam ne nangu nañ ne laa ilaha illallah mu ne bégalal ma képp koo xam ne dafa rafetal ci nangu laa ilaha illallah ba la nga wétal yàlla gis nga alquran yëpp waxam yëpp mooy nangu leen laa ilaha illallah rek foofu la de wala ok yàlla na yàlla def jàmm def sutura yàlla maye ndam yàlla na yàlla maye ndam yàlla na yàlla maye ndam jox ñu wërsëg yàlla na yàlla jox ñu wërsëg wu yaatu wax nag barke yàlla musal ñu yàlla sàmm ñu jaay sayyidina Muhammad اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين